borom bi bu baax julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ay waajur Alaaji Daawda Njaay mu Tuubaa kan sant sama yaay booy Ajaa Xuja Ngom mu Njaxalaan kon bu ñu ñëwee fii ba ngay njabal yàlla suñu borom bi dogal bisu tay bi ñu jox ñu ci cër bu mat sëkk kon ñu ngi nuyu monsieur le maire de la commune monsieur Modou Fall di ko jox wàccuwaayam waaye tamit di nuyu ci nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi ñaari chef de village yi di suñu ay waajur muy imam Baye Modou Gaye di nuyu tamit imam Ibra Ngom Baye Ibra Ngom ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi waaye tamit ñu gis léegi sëñ Sidi Mbacke bu Pire nekk suñu borom kër ndax soxnaam ñooy ànd soxna kenn madame Mbacke nekk tamit sama mbokk ndax Njaxalaan ak li ko wër looloo waral mu nekk sama mbokk ak Daaru Salaam di nuyu tamit sëñ Cheikhouna Mbacke sëñ Cheikhouna sëñ Maguette Dieng wax na ko léegi dañ fay ñëwoon fekk kilifa gu sës ci son excellence monsieur le président Macky Sall moo ma yabal ci yow ma ñëw ci yow xëy na sax waruma ko wax ndax monsieur le ministre de l'intérieur sama frère Antoine yàlla dogal ñu bokkoon classe à Thiès bokkaat classe université mu yabal ma ci yow ni ma naa la seet si ma ñëw nga teeru ma ci teeru yi gën a tedd ci teeroo yi kon Cheikhouna Mbacke ñu ngi lay jox sa wàccuwaay yépp suñu kilifa nga suñu xarit nga fu ñu toll ñu ngi lay tàllal suñuy loxo ngay ñaan ngir ngay ñaan ngir kuul waaye ngay ñaan ngir réew mi yépp kon seen Cheikhouna ñu ngi lay nuyu waaye nag di nuyu Baye Mat Ngom di waajuru suñu jàmbaar yi di Baye Modou Ngom ak ñoom mot say ndax yàlla suñu borom bi dafa dogal ñu bokk ànd liggéey bii ñuy liggéey xëy na sax mën nañ ci profité wala ñuy yeggale suñu nuyoo ndax bi yàlla suñu borom bi dogalee monsieur le ministre Mansour Faye war a ñëw ci dëkk bi monter ci ay comité ñoom ñooñu dalal ku ne xam na ni son excellence monsieur le président Macky Sall dëkk bii la njëkk a yabal fi monsieur le ministre Mansour Faye yabal fi l'ensemble des commissaires ñu dugg fi monter fi nombre de comités yi ñu fi monter yépp ñu ànd ak yéen liggéey bi yaakaar naa loolu démb la du tey ngeen taxaw ci taxawaay bu am solo kon maa ngi xamal waa tund wi ni jàmbaar yi ñun amuñu seen fay lu dul ñaanal leen yàlla suñu borom bi gën leen a dooleel ba nu gën a mën a taxaw ngay xam naa ni lépp lu ñuy wax suba ba ci ngoon ak lépp lu ñuy dox suba ba ci ngoon ñoom jàmbaar yi muy lu développé ngay keroog bi ñuy yóbbu lettre bi ci première dame fondation Servir le Sénégal pour ñu mën a yeggale poste de santé bi ñoom ñoo dem yóbbu ji lettre bi xëy na dafa xat loolu moo tax équipe yi ñëwuñu avant gàmmu gi mais équipe bi danoo waroon a ñëw avant gàmmu gi pour xool lan moo war a yeggale poste de santé bi kon ñu xamal leen ni ñoom lépp lu ñuy dox pour développement ngay rek la jaageen jëf soxna Ami bu Daaru Salaam yow it ñu ngi lay nuyu ci nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi sëriñ Alaaji Mbacke bu Pire tamit ñu ngi koy nuyu waaye sëñ Abdou Khafour président daayira bi ñu ngi lay nuyu yow tamit di jël nuyoo bi waa ngay yépp teg ko ci sa loxo yaakaar naa sëñ Cheikh bu Kunta bu Njaasaan suñu wóllëre la moom it ñu ngi koy nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi mu jël nuyoo bi aussi wesaareel ñu ko ba Njaasaan Modou Mbenn Sylla goro président ay meeru njing yaakaar naa tàgge boo gis am na jàppal ma diw président ay meeru bi yàlla suñu borom bi dogalee ñuy dox courant bi ba yàlla indi courant bi sa téléphone nga yor guddi bëccëg ak lépp loo xam ci lu baax lu ñu war a doxalante pour yàlla indi courant bi ci ngay jabar parce que dama koy wax parfois xëy na ngeen jéggal ma ndax kàddu yi xaw na guddi tuuti tey waruma woon a jël yu dul kàddu yi sant ak ngërëm waaye nag dan naan
suuf bu sutantee danga koo jal bu yàlla suñu borom bi dogaloon tey président Aymerou gagné législative kon yàlla dogal na ni mooy nekk président assemblée nationale mais yaakaar naa président Aymerou digganteem ak son excellence monsieur le président Macky Sall démb la loolu du tey kon ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci président Aymerou di la yóbbante nuyoo ci soxnaam xamal ko ni ko ñun mooy suñu kilifa mooy suñu interlocuteur auprès de son excellence monsieur le président Macky Sall kon bu ñu ñëwee ba ngay ay gore président Aymerou nekk fi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi bi ci des muy waa Touba Kane seen délégation ñëw na sëñ Tamsir Kane ñoom ñëpp a ngi fii xëy na Abdou Niang Thiam lim na délégation yëpp waruñu ci delluwaat mais li parfois tubaab danaan la répétition est un peu pédagogique ñor goo xamante ni si bis bii ñu ngay njabal jagale ñor nañ ko moo tax plateforme des femmes du département de Tivaouane kenn desul Gora Lam wax na ko yàlla dafa dogal tey mu tombe ak ziar général yàlla seede na ni Baye Modou ngi nii bu du woon ziar général tey bâche bi dina weesu fii ndax ñépp a waxoon ni dañuy ñëw mais même bi ma ministre de l'intérieur di pour ma bokk ci délégation bi dama ni ko dara ñor gënumaa ñor ngay njabal lu mu mën a dem ñoom Gamou Fall ñoom ñëpp nañ dem uy ji ñi war a wuy ji yëpp nañ dem uy ji pour ziar général bi mais man dara ëppalu ma ngay njabal damay dikk wuy si waa ngay njabal ndax ku nekk boo xamul noo koy def nam la defa tax mais plateforme bi madame la première adjointe au maire honorable Ndeye Coumba Ndiaye bu Daaru Khoudoss topp ci Magor Kane mi ngi nii tey moo jiite délégation bi jigéen ñëpp kenn desul lim nañ ko wax nañ ko léegi jigéen ñi kenn desul wuy ji ngay njabal kese yeneen dëkk yi ci commune Koul dëkk bu nekk am na ku fa jóge pour dikk wuy si bis bii ndaxte ngay njabal danoo ñor seen doom ji amul dëkk boo xam ni dugalu fa financement muy Baye Modou Ngom ànd ko ak monsieur le ministre Abdou Mboub fu mu dugalul 60 millions dugal na fa 50 millions wala mu dugal fa loo xam ni day permettre jigéen ñi ñu man cee liggéey pour développer barki démb bi promise di dikk di wàcce bagage yi frigo yi ak congélateur yi ak Jakarta commune Koul am na ci téeméeri article am nañ ci 30 Jakarta am nañ ci 20 congélateur am nañ ci yeneen ak yeneen kon yaakaar naa bisu tey bi tous les services de l'État par le canal du sous-préfet sama frère monsieur Massayer ñoom ñëpp ñëw nañu parce que ngay dalee nañ ñor gendarmerie ñu ngi fi sama frère Seyid le premier adjoint au commandant de la gendarmerie di Mékhé ak équipe bi mu àndal ñoom ñëpp ñu ngi fi xëy na wax nañ ko tout à l'heure Abdou Khafour wax na ko mais action sociale seen li nu waroon a yónnee ci gàmmu gi démb dafa nekk samedi mais woo nañu Baye Modou Ngom pour mu jëli ko mooy ministre bi nga xam ni mooy Samba Ndiobène Ka li mu waroon a yónnee pour ci gàmmu gi incha allah Baye Modou dina am ñu mu àndal ñu dem jëli ji ko. Senelec gis nañ seen taxawaay SDE ak service d'hygiène ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay waaye nag waa MDCK l'association pour le développement de Koul gis nañu seen taxawaay ci commune bi mais nag waa ADG aussi ànd dooleel ngay ànd dooleel gox bi Pape Sène jiite ko les 14 villages ñoom tamit gis nañ seen taxawaay gis nañ seen ay conseils gis nañ seen ay orientation li ma mun a wax rek la jeunesse de la commune de Koul ñoom ñi nga xam ne ñëpp dañu yor ay kuréel amul kenn koo xam ni réeroo nañu ak ñoom lu tax réeroowuñu ak ñoom parce que dañuy soxla seeni conseil di soxla seeni orientation ndax ñoom dara ñoru leen lu dul ni ñuy développer askan wi ngeen jéggal ma tuuti xëy na bu ngeen gisee ñu fexe woon ba Mansour Faye dugg si ci tund wi ndaxte ku ne xam na ni tund woo xam ni 0 kilomètre de goudron loolu amatul fenn parce que ñun li yàlla dogal président Macky Sall fu muy voyager ñun dañuy ànd ak moom pour xam lan moo am ci yeneen dëkk yi mais yeneen dëkk yi da ngay dem gis ni raw nañ ñu ci lu baree bari parce que tey bu nu nee ambulance
xëy na doomi dëkk bi ñoo ko fi andi et pourquoi estagu ambulance am na ca ministère bi lu tax mënuñu ko joxe mu wàcc si ci dëkk bi donc mu am ay yu bëree yoo xam ni su fi wàcc see du pour xëy na Mara Diop du pour Baye Modou Ngom mais bu fi wàcc see pour askan wi la kon bu ngeen gisee ñun ñuy àndandoo ak tetu association yooyu yëpp pour xool naka la ñu mën a gësamee au niveau de ces ministères de souveraineté pour mën a wàcce pour mu dikk ci askan wi te incha allah loolu duñ ci tàyyi ndaxte fan yee AGEROUTE ñëw nañ fi sur le terrain AGEROUTE ñëw nañ fi te AGEROUTE bala ñuy bàyyi incha allah yoon yi dina dugg ci biir communes yi kon loolu yëpp ñu ngi si àndandoo ak waa Ngay àndandoo ko ak waa tund wi àndandoo ko ak ñëpp pour que l'émergence on le voit au niveau de la commune de Koul waa Ngay sant ak ngërëm parce que li ngeen ma defal kontante bi ma si am ak samay mbokk ak ñi may àndal liggéey bi am na fu mu commencé mais amul fu mu yam wax dëgg yàlla yal na leen suñu borom dolli sutura yal na leen suñu borom dolli jàppale yal na leen suñu borom dolli kattanal yal na suñu borom di ñu may ñu di ko ànd ay at yu bëri di toog ci tànt bi ay at yu bëri jërë ngeen jëf waa Ngay kontaan naa fu mu commencé ba fu mu yam li may tëje rek mooy lépp loo xamante ni si daal war na jóge ci état pour dugg si commune bi ñoom Mara Diop ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo ngi ànd liggéey bi dund ci tàyyi pour dem régler ji ko pour incha allah man ko indi au niveau de la localité yéen ñëpp délégation bi ak ñëpp ngeen jéggal ñu yal na fi yàlla def jàmm yal na fi yàlla def sutura yal na fi yàlla taw. waaw auzubillah bismillah inna waana yàlla barke borom Tuubaa barke Maam Serap Fall mbokk julli mbokk taalibe yi kon ñu ngi amaat kontaan ak mbégte ci teewaat fii tey ci Ngay ci gàmmu annuel gi nga xam ne ñoo ngi koy def chaque année di ñaan yàlla sa borom defal ñu ci tawféex waaye ñu ngi tey fii ak Moukhaddamatoul TV di nuyu mbokk site internet yi nga xam ni ñu ngi seetaan mbokk YouTube partout dans le monde di amaat kontaan ak mbégte nag tey mu mel ni dañu teew fii ak soxna su baax di soxna Mariama Ndiaye ñu gën a xam directrice Kuddu waaw loolu la ñu wax ni Source Mel voilà kon xam naa soxna si dañ lay bàyyi rek yaa ngi en direct ci Moukhaddamatoul TV di nga mën a def présentation pour sa bopp ñu am kenn ci question yoo xam dina ko dikk ak yow sa taxawaay ci bis bi. asalaamaaleykum bu mu sante yàlla bu baax julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu ay waajur nag maa ngi présenté wu c'est honorable Mariama Ndiaye coordonnatrice Benno Bokk Yaakaar au niveau de la commune de Koul chef département ressources humaines au niveau du COUD centre des œuvres université de Dakar. waaw loolu di am solo soxna si ñu bëggoon a dina laaj rek sa taxawaay ci bis bi ak sa relation ak waa Ngay waaw. waaw Ngay damay wax ni amatuma seen fay. Ngay su ngeen ma permettre ma nuyu chef de village yi. nuyu Baye Modou Gueye. nuyu Baye Ibra Ngom. nuyu tamit sëñ Cheikhouna Mbacké. nuyu tamit sëñ Mati Ngom papaay Baye Modou Ngom mi waajur Modou Say mi nga xam ni samay collaborateur lañu ñoo ànd bokk liggéey bi di liggéeyal son excellence le président Macky Sall. ma nuyu tamit soxna Ami Mbacké. nuyu tamit Serigne Alaaji Mbacké bu Pire. nuyu tamit sëñ Cheikh bu Ndiassane waaye tamit nuyu Modou Mbaye di goro ci président ay miru nuyu tamit commandant brigade bi seen teewaay nuyu tamit service yëpp yi nga xamante ni si vraiment intervenir nañu pour gàmmu gi vraiment mën a ñoŋ ku mel ni action sociale solidarité nationale ku mel ni waa Sénélec ku mel ni waa SDE ak service d'hygiène ak ñeneen nga xam ni dugal nañ seen loxo vraiment taxawaayu gàmmu gi man taaru kon tamit li nga ma laaj sawar naa ci muy sama diggante ak Ngay waa Ngay deseelu tuñu ma dara man mii maa ngi deseel te colère gi ma yàlla suñu borom bi boole ak ñoom jaarale ko ci ndaw ñi incha allah lépp loo xam ne da koy yàq rek du jóge ci man gàmmu gi soobe suñu borom lépp luñ ci man ak mu mën a doon bu nekk soobe yàlla dinañ ko ci def ñaanal nag Ngay yàlla def fi tawféex
yàlla def fi xéewal kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ndaw ñi fi ñaan nekk yàlla yàlla fay leen yàlla yàlla nangu seen nekk ay liggéey jeunes yoo xam ni dara ñoru leen lu dul développement dara ñoru lu dul naka la ngay di émerger dara ñoru leen lu dul naka la ngay di jëm ci kanam loolu la ñuy dox bu ñoom di ci dox bëccëg muy Baye Modou Ngom ak di Modou Say mii ay gone bu seen loxo setee mu mën a bokk ak ay mag ci nañ ko daan defee yàlla yàlla fay leen ñoo fexe ba courant bi ñëw ñoo fexe ba formation yi di ñëw ñoo fexe ba leneen ak leneen di ñëw kon nii gàcce ngalaama kon daal yaakaar nañ ni ñun ak waa Ngay Ngay incha allah ca kaw ca kanam ci kaw ci kanam waaye loolu nekk loo xam ne ñu gis ni li nga fi def lépp yàgg nañ ko dégg ci ay social yu baax ndax loolu doon na loo xam ne lu yomb la wala déet. waaw yaakaar naa sama relation ak ñoom rek relation bu naturel la relation bu naturel la mais li ma la wax rek si jàmbaar yi la jóge ñoom ñoo ko dox ñu relation bi ñun ñëpp ñu jàppandoo àndandoo suuxat ko gis délégation bi fi ñëw tey délégation bi fi ñëw nga xam ne ñun bis bi dañ koo téye bis bi cofuñu ko dañ koo téye ndaxte kenn amul lu dul ki la yëg tey jii ku na xam ne ni ziar général la foofu la ñu waroon a dem mais ñun yëpp dañ ko bàyyi ndax Ngay Ngay moo nu ñor te suuf bu sukkantee dañ koo jal bu sukkantee dañ koo jal di kàddu yi nga xam ne mi ngi tukkee ci soxna Mariama Ndiaye di honorable ñoo koy sant bu baax a baax di ko ñaanal tawféex yàlla defal la jàmm yokk sutura si yokk xéewal yi di kontaan ci yow nag ci li nga ñu nangul pour ñu jël la nga def interview ñu ngi la ci remercier bu baax di la ñaanal yàlla àggale sa mébét ba li nga yéene ci Ngay Ngay ak jeunesse Ngay Ngay lépp yàlla defal la ci kawe sa njortu barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf